nañ koo gëm loolu tax mu bëgg koo leeral téere bi day téere boo xam ni day wax maanaam wane ne tasawuf bokk ci lislaam mooy téere bi tudd taqdisul asxaas fil fikri suufi mi ngi ci téere yi ñuy waqaf la nga xam ne dañ koy ab man ni sëñ bi abal na ma xaaj bi njëkk bi yaakaar naa léegi pour wane la rek moom li mu ci wax maanaam bala maa ñëw leeral mbirum tasawuf maanaam jëm am na fu mu waxee ne mazhabu suufiyati bitaalatun wa jahalatun wa dalalatun wax ne suufiya ak réer la ak maanaam bitaala mooy chômage maanaam toog ñàkk liggéey ak réer la loolu mi ngi ko wax ci xaaj bu njëkk bi ci 330 page 330 am na fu mu waxee ci xaaj bu njëkk bi ci page 199 ba war ne alxuluwul iblis yi ñu wax tengal gi nga xam ne moom la tasawuf yi teewal tengal wax ne tengalug iblis la am na fu mu leen misaale wax ne ñoom dañuy ñu réer ci dañuy jaam ñu réer bi jahlatil ibadi alxaarijina an sharia alladina laa yaxduruna jumatan wala jamaa wala majlisa ilmin wala yaarifuna min ashariati cheyan bu demee ba ci kanam mu ne wala yaarifuna kayfa yatawaddauna wala kayfa yusalluuna loolu mi ngi ko wax ci xaaj bu njëkk bi ci 406 page 406 man xool naa ko ba gis ko léegi nga xam dafa wax ne mutasawwifa ni ñoom bokkuñ ci l'islam ndax ñoom duñ dem ajjuma te duñ julli mbooloo duñ fekk jataay xam-xam yi xamuñu ci sharia dara xamuñu nu ñuy jullee xamuñu nu ñuy jàppe loolu ak yu bari bari yoo xam ne natt naa ko ci xaaj bu njëkk bi nga xam ne liir naa ko rek am na fu mu ci wax ne wahum jublu ci al mutasawwifa wax ne al asharru min at tawaifi wahum fi l xaqiqati ala diini musdak ra'si sanadiqa alladi ahalla nisaa wa abaha al umura wa jaalaha musaan wax ne léegi ñoom ñoo gën a yées ci mbooleem kuréel yi nekk ci lislaam ndax ñu ngi ci yoonu diine musdak benn waay loon bu saay jiite woon zanadiqa yi nga xam daa daganaloon jigéen ñëpp amut kum ci bàyyi daa daganal mbooleem yi ñu aay ak yu wax yu bëri bëri yoo xam ne am na fu mu waxee ne ñoom yatrukuna taharata shar'iyya wa yanhawna naasa an ilsalati wa an ilhajji wa an il infaq fi sabilillah wa yaj'aluna shariata wa yajhaluuna shariata wa yuhaddiruna atbaahum min taallumiha loolu mi ngi ko wax ci xaaj bu njëkk bi ci 416 417 438 ay yu bëree bëri yoo xam ni am na feneen foo xam ne moom it wax ne hada al fikru laysa manba'uhu al kitab wa sunna bal huwa fikrun daxilun talaqahu zanadiqa maanaam ne xalaat maanaam al fikru suufi xalaatu tasawuf xalaat la boo xam ni jógewut ci alquran ak sunna te xalaat la boo xam ni dafa dugg ci biir l'islam rek zanadiqa yi jël ko ak wax yu bare bari yoo xam ne xaaj bu njëkk bi boo ko ci gisee loolu nag li ma njëkk leeral mooy man tasawuf moom nun ñi nga xam ne noo koy dund maanaam xam nañ ne ci lu wér maanaam moom ci lislaam la bokk kenn mënu ko dina waaye nag li may leer foofu mooy tasawuf lan mooy tasawuf dafa am yu ko composé li ñuy wax ay anasir raisiya yi nga xam ne moo composé tasawuf mooy lan man nga ne zuhdu dëddu adduna yonte bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a dëddu ñëpp bu dee ci wàllu lekk wax na ne yonte bi daana toog ay weer du am lu mu dundee Aysatu radiyallahu anha wax na ne daanañ toog lu mat weer te duñu am luñ dunde lu may al aswadayni mooy maawu ak tamr bis Fatima mas naa ñëw indil ko dogu mburu jox ko mu ne ko foo ko jële mu ne ko Aliou de moo indi woon am mburu ma ne daal naa la ci mosal dog wi yonente bi ne ko hada taamu awalu ma yadxulu fama abika mundu salasati ayam ñetti fan a ngi lii nga ma jox ci mburu mi moo njëkk dugg ci sama gémmiñ gi loolu dëddu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne boobu mi ngi Madina moo jiite mboolem kuy jullit bu leen laajoon alal yu bare bari mënoon na ko am te amu ko woon loolu ñàkk gu mu ñàkkoon na maanaam fullaal adduna moo ko waraloon bu dee ci wàllu sol gis nañ ne moom ñetti mbubb rek la amoon menn mbubb mi nga xam ne buy daje gaa yu mag ñi moom lay sol mooy lu mel tey ñi bëggoon mu dugg ci islam ñi nga xam ne ñooy kilifa yu mag yi moom lay sol ak mbubb jubba mi ñuy wax jubba ak bi nga xam ne xutlu la ñetti mbubb rek la am